asalaamaaleykum mbokk yi leen nuyu baax di leen jaajëfal seen mbokk Teben Techno moo dellu si waat tey ànd ak yéen di wax nag ngeen gën a abonné bu baax a baax boole ko j'aime ak commentaire xam naa li ñu tax a jóg rek mooy yeete ak askan wi rawatina ci wàllum téléphone portable ndax gis nañ ne tey jot na sëkk ñu xamle ko daal ndax gis nañ ne conséquences yi si nekk dafa bëri lool. kon tey jii li ñu fas yéene xamle mooy naka la ñuy télécharger WhatsApp GB application boobu naka lañ koy mën a télécharger. mais nag ndax tey jii boo demoon Play Store doo fa fekk ak yeneen yu demee noonu ay mobile yu mel noonu mais tey li ñu fas yéene xam ne dëgg nag mooy WhatsApp GB nii am na solo lool mais bëri na ay modifications yu si am mais teewul nag WhatsApp bi nga xam ne boo demee Play Store télécharge ko boobu moo gën fuuf xëy na du ñàkk beneen yoon dana def vidéo wala ñu wax loolu xam naa kon ñi wax ba tey ne ñu gën a abonné bu baax suñu chaîne bii di Teben Techno. xam naa pour télécharger application WhatsApp GB def naa yomb na dañuy ñëw Google Chrome xam naa du ñàkk sax dinañ wane tamit naka la ñuy def ba mise à jour bu ko si bëggee def ni ñu koy defee incha allah bu ñu duggee ci Google Chrome wala application Google ba mën a am rek mi ngi noonu léegi bu ñu si duggee dañuy bind WhatsApp GB bu ñu si duggee dañuy bind WhatsApp GB mi ngi si kaw léegi bu ñu ci duggee dañuy gis ñu indil ñu GB WhatsApp 10.41 foofu la ñuy bës foofu la ñuy cliquer daal waaw suñ ci bësee basante tuuti lii la ñuy indil suñu indilee lii nag fi ñu dugg mooy télécharger waaw télécharger la ñu dugg bu ñu duggee télécharger dañuy indi laatal télécharger encore ci suuf waaw fii bu ko defee fi la ñu duggaat bu ñu fi duggaatee ñu passante tuuti ñu gis ne danañu indi lenn ci kanamu écran bi waaw ok li ñu indi nii nag faaw ñu bës ok ngir télécharge mën a egsi waaw faaw ñu bës fii ok waaw bu ko defee mu mën a démarrer waaw ñu bës ok ñu xool léegi téléchargement en cours léegi gis nañ ne application bi mi ngi ñëw soo xoolee ci kaw sax ci kaw noonu yaa ngi gis ne application bi mi ngi wàcc kon noonu la ñuy télécharger application WhatsApp GB mbokk yi ngeen jaajëfal bu baax xam naa ñun ak yéen ci beneen vidéo bu leen fàtte abonné j'aime commentaire jaa ngeen jëf